Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité dal leen ak jàmm bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck ginnaaw ba mu defee benn concert wala fële sa kër Massar yëkkati fa ay kàddu ñëpp xamoon nag kàddu yooyu mu yëkkati si Ameth Thiou la jëmoon donc Ameth Thiou nag. kàddu yooyu bu mu ko déggee moom comme ni ko waxee ay géwël lañ à chaque fois boo yëgtee kàddu xam nañ bu baax a baax fu ngay waxee mu dem sax ba ni moom yaayam sax ne nekk kii yow lay waxal muy rafetal naan ko non waxul ak man yaay dina ko ñun ay géwël lañ kii yow lay waxal waaw ça veut dire que ñoom dañoo dégg waaye beneen problème qui se pose mooy il faut que Sénégalais yi xam benn affaire. ci diggante Ameth Thiou Amady Badiane Thione Seck Wally Ballago Seck dañoo yàgg lool donc képp ku si wax na nga wax lu leer ñu bëri nag ñoo ngi commencé di dal si kaw kii di Ameth Thiou alors que xamuñu problème bu baax a baax fan la jógee benn constat bu ñuy def si Sénégalais yi mooy dafa mel ni Wally Seck moom kenn du ko laal si Sénégal ñëpp ko xam amul kenn koo xam ne jotee nga ak Wally Seck si biir Ramadan wala kenn koo xam ne peut-être célébrité nga te jëluñu Wally Seck tekk si kaw donc il faut que ñu xaar bu baax a baax xam problème fu mu féetee Ameth Thiou lañ dégg mu wax Wally Ballago Seck xam nañ ni bu baax a baax ak nu mu doon leader bu mu doon du mës a génn wax mais si ay son peut-être bu mu ko dégloo bu baax a baax dina yëkkati ay kàddu ba tontu kii di Ameth Thiou comme nu ko defee woon fële sa Kër Massar ak korok muy des vogue naan coow li man la maay yëngal maay ruube donc xam nañ ko Wally Seck si ay soom lay tontoo nit ñi mais en tout cas le problème qui se pose man yaakaar naa xam naa bu baax a baax ñaan nii duñ bàyyi problème bi mu daal di yem fii diggante bi mu daal di yem fii si diggante Ameth Thiou ak kii di Wally Seck muy kii suñu yaay jaaga xam nga ko Ameth Thiou wax nag si biir ay kàddoom nee na suñu yaay jaaga moom danoon sax xuloo kii di Papa Thione waaye yaay jaaga mii de moo doon fexe tout ba ñoom ñaar ñu jubóo leen alors ku doon jubóolee maanaam papa ak doom xam nga ni tey du gis ñaari doom yoo xam ne dañoo bëgg tàqalikoo wala tàqalikoo nañ wala xuloo nañ mu leen di bàyyi noonu kon moo tax man leen képp ku si wax na la wax lu leer parce que suñu yaay jaaga dina fexe tout ak ñu ko xamee ak jàmm nu mu bëggee ba jubalee kii di Ameth Thiou ak kii di Wally Ballago Seck beneen nit koo xam ne mën nañ jàpp ni peut-être moom ba léegi tamit kenn waxu si waaye bañ xamee Ameth Thiou foo waxee Ameth Thiou avant nga doon tudd Wally Ballago Seck ku ngay njëkk a tudd mooy kii di Amady Badiane ñoom ñaar ñoo feccandoo depuis mu xool temps booy ba léegi xanaa ñoom ñaar ñooy feccandoo balaa ñuy ñëw si Thione Seck wax ma laaj kii di Wally Ballago Seck donc gis nañ nag rapprochement bu gën a am si Wally Ballago Seck ak kii di Amady Badiane à chaque fois Wally Seck day taxaw naan man Amady Badiane mooy sama meilleur ami peut-être mën nañu wax ni si Ramadan wala sax peut-être dans la vie peut-être dans la vie parce que boo gisee ñoom ñaar nu ñu mel mais fu mu toll nii nag Amady Badiane il est temps que mu jóg maanaam tamit jouer benn rôle bu important si diggante ñoom ñaar ñii lee parce que moom moo fekkee lépp fekk na commencement fekkee na fin te ba leer ni problème bi fu mu jógee waaw génnu si su ma nee génn si mooy maanaam mënu see ñàkk xam dara si diggante problème Wally Ballago Seck ak kii di Amady Badiane donc moom tamit am na beneen rôle bu am importance bu mu si war a jouer ban rôle la si war a jouer moo tax man leen képp ku si wax tamit encore une fois na nga wax lu leer parce que gëm naa ni ñoom ñaar dee toogaat si biir kaw concert wala kaw scène Wally Seck wuy Amady Badiane Wally Seck wuy kii di Ameth Thiou daal di jooy daal di koy loomu daal di famu rongoñ Sénégal jëmaat kanam donc fu mu toll ne coow li bëri na ku nekk mer na Ameth Thiou bu demee ba naan Wally Ballago Seck moom mosul dëgg seen kër tànkam loolu tamit bu fekkee dëgg la du yoon Wally Seck ak Amady Badiane nu ñu mel ak kii Ameth Thiou nu ñu mel Ameth Thiou ay magam xawma moo ne am na kenn koo xam ne gaañ na si ñoom si ay famem ba léegi Wally Seck dëggu fa tànkam loolu tamit kaa la mbokk internet yu Wassare Célébrité li na indi tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup et n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité.